Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Un chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kane. seen jaaxle jeex na yéen ñi bëgg a jàng alquran wala xasida xam-xamu diine ak yu demee baytul murtada ak sina ak baytul murtada da ngay toog sa kër di jàng ni nga ko bëgg yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a mën a lire arabe alquran wala xasida baytul murtada ak sina indi ci ak jàppandal gu am solo ak baytul murtada da lay jàngal ci diir bu gàtt nga mën a lire lépp loo bëgg a lire ci alquran ak xasida wala xam nee naa la nga mën a lire gu mucc ayib ak jàngum alquran mu sell ak xam-xam bu rafet nee naa leen yéen ñi bëgg a jàng te amoo leen jotu dem ca wala sax dem di jàngi weesu na leen ndax jàng du weesu waaye dem jàngi mën naa tax baytul murtada ñëw di la jàngal cours en ligne nga toog fi nga bëgg a toog di ko jàng diggante bu gàtt lépp loo ci bëgg xam ak loo ci bëgg man nga man ko insha Allah kon gars yi man ngeen a jokkoo ak baytul murtada ci numéro moo di 76 567 33 56 ak baytul murtada jàng du wees lam yafa'in ragal suñu borom tabaraka wa taala bokk na ci tasawuf ndax ragal yàlla ni mu dem képp ku am xel te gëm da nga ragal yàlla ndax benn nit ki xamul teem xamul ëllëgam xamul ci lu muy mujj ndax nit dana nekk di ko jub di jaamu suñu borom ba senn saa rek dese ko ci àdduna mu daal di jàdd jëf-jëfi waa safara suñu borom yóbbu ko safara la qadrullah wala sabar ñi nga xam ne Qazmaan moomu noonu la defoon ci waa Madina ñi la bokkoon ñi wax naafiq yi munaafiqoon yi ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na mbooloo mi ànd naag moom kattan gi ko topp ñeme woo bañ a tuub wala rus nga ko ndax ñëpp tuub nañu nga ne tuub nga jullit nga waaye gëmuloo ci dara ñu nekk nag ci biir ñoom di fexeel yonent bi di fexeel lislaam rek Usmaan moomu bi ñuy xare Uhud dafa demul jigéen ñi ñëw di ko xas naan ko góor ñi am jom ñëpp dem nañu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare ji yow nga tëdd fii mu daal di rus daal di jóg sol mbubbu koŋam fab jaasim gàccoo yor xeejam ne day dem bi mu demee boo seetee ñi ñu rey ñi nga xam ne saaba yi rey nañ leen li ci ëpp buñ ne diw bu ñëwal Ali Nabi Talib a ko rey ne Usmaan a ko rey wala diw li ci ëpp buñ waxee ñett yoon ne diw Ali na ko rey diw Ali na ko daañu ne diw Usmaan a ko rey diw Usmaan a ko rey soog ne diw keneen a ko rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono yooyu muy xeex di rey yéefar yi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis kuy dem safara na xool kii ba am sikki xol yoo xam ne sikki sàkk nañ ndax loolu ni mu leen jaaxale jam-jam yi ñu ko jamoon bi ñu ñibbi si mu ne nday jekkali bopp ndax métit wi bi mu tëddee foofu mënut la jóg saaba yi ñëw di ko ndokkeel naan ko shahid nga am nga yoolu ñu ngi lay ndokkeel ci yoolu ku dee ci jihaar ngir yàlla jaay sa deret yàlla ngir yëkkati baatu yàlla mu ne man xeexuma ngir benn diine xeexuma ngir yëkkati benn lislaam sama jaloore maam sama maam yi moomoon Madinatu Munawwara waa Màkk ñëw bëgg leen cee not ñoo tax may xeex ñu daal di fàttali daal di fab xeej bi rek jekkali boppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam aksi ne leen gis ngeen kenn nit ñi dana jëf-jëfi waa àjjana ba fenn saa dese ko mu jëf-jëfi waa safara xam ni kooku doon xare ba dara desewu ko lu dul dee mu xaru rey boppam naka noonu safaan ba nit dana jëfi waa safara ba benn saa dese ko mu jàdd jëfi waa àjjana suñu borom boole ko ci waa àjjana loolu bu ñu ko seetee nit ki di tax war na ragal suñu borom assuré wul nit ki ne ko yow àjjana rek nga jëm tax saaba yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na sax ne tuddun al-asharatu mubashiratu bil jannati teewul keroog la ñu gën a amuk ragal ndax ni ma ko faral di waxee rek ñu bari daan nañ ma ko laaj suñu borom bu ko neexee mu ne la du ma la tàbbal safara ba noppi tàbbal la fa te waxam du dañ waaw mu ngi ci laaj waaw dégg nga xam ne nit ki dana jëf ci dundam jëf yoo xam ne mooy waral ak texee dem ndax boo xamee ne roogaa ngi tàmbalee génn ay jëfam lay njëkk a gis dana gis jëf ju taxaw joo xam ne day mel ne niir dox digganteem ak yërmande yàlla dox digganteem ak leeru yàlla lëmal xolam ba ñaawal ko diggante boobu nga xam ne itam ci la Iblis di soppiku nekk nit koo xam ne kii koo xamoon la naw ko yéem ko ci diine mu amee aw meloom dikk mel ne mooma naan la nit ñi kat dañoo juum dañoo trompé boo demee xam dëgg gi de neel deenaa ci diine yi nasaraan wala neel deenaa ci diine yi yahud muy koo xamoon ci lislaam muy ku baaxoon ku doy waar koo gëmoon koo yéemoon koo nawoon bu ko defee bu yërmande yàlla dikkul mën ngaa wax def lam la wax ndax ni nga ko fi nga ko tegoon rek ak noonu mu la wax ci diggante boo xam ne diggante bu doy waar la nit ki xelam du ànd ak moom. Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV.
Unshin de Mouridism et Religio. Al Mauna TV Islam Ca Kane.